bismillah ma wax ci xewit wi xew ay vidéo yoo xam ne dañuy jël ay sénégalais yu koy def di wax ci làmmiñu wolof di tuumaal daara am na ci ay góor am ci ay jigéen koo ci gis day yërëmtalu mixé ab son nekk fu lëndëm di jéem a jaay daal ni ñuy captiver xelu doomu aadama ngir boo ko dee seetaan am ak yërmande gooy dawal wala ñeewante te la ñuy wax ci alxuraan dara baaxu ca am na ci soxna si may wax naan man benn bis dama dem di yalwaan bi ma demee mataluma su ma demee sama sëriñ damay dóor ma daw daara ja fanaan ci biti ñu weewle ma loolu gën di ay larax lu gën a nangamtaane loolu kenn mës na koo gis fenn xam nga nag kon xeexkati alxuraan yi duñu bàyyi dañuy soppi anamu xeexin gi alal ju bare bari def nañ ko ci ay ONG def ko ci lu ñu xam lu ne waaye ba tey seen ndong du jug ci suuf mukk alxuraan moom inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun ñii nga xam si nag moom dañuy xëccoog suñu borom nguuram gi ba tax ñuy bëgg a tilimal deru alxuraan ba tax ñuy seet tey ku am ay abonné bu amee lu mat ay 100 000 abonné rek wala mu am ay 50 000 abonné rek ñu neexal ko xam naa ne xaalis wala ñu wal boppam muy ab jullit taxaw di jéem a ŋàññi alxuraan ñoom luñ ca def ci alal perte na inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasaddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takuna alayhim xasra summa yuxlabuun li ñu am ci alal lépp dañ koy def ngir fay yoonu yàlla dañuy perte te alxuraan li leen noot yéen jullit ñi nga xam nag jot naa gis ngeen def seen vidéo bu yóbbu ngeen supprimé waat ko sol seen tiset yu ñuul di ay jéem a ayibal daare li ngeen wax lépp dara du ci dëgg ay laarax rek la yàlla na ngeen wow koŋ waxoon nañ ko bu njëkk ni bëggee ku mu dañul ci yow mën a goo doon ab jullit piir ndax saa soo gisee ñu jox la alal ju bari rek nga jaay sa jullit doo gont sax te jaayoo ko waxu leen benn dëgg mënuma saaga yelul ci man waaye kon faaw ma teg fi lu diis yàlla na ngeen wow koŋ te ñàkk xam dara yéen ñi ko defagul nag yéen ñi ko defoon supprimer leen seen vidéo du ngeen am ndam ci loolu ndax jullit ñi dañ leen a mooñaaleeg alxuraan suñu am zija maam ñun jullit ñi dañoo mooñaaleeg alxuraan mënuñu koo bañ gis ngeen ñi ngeen teeloon a jël sax dugal leen tubaab ñu dem jàng ba agrégé ñoo gën a rëccul leen te woon a jàng alxuraan doo ngay dëgg yi ci des yëpp nit a koy def rek yàlla na ngeen wow koŋ du ngeen ci am ndam kun ci jël na la wóor ne bis mu la tegee ci jaag di la suul maa ngi koy giñ ci yàlla la nga waroon dund sax mën naa wàññi ko mën ngaa nekk ku gaaw a dee bu doon ndaw nga am avenir song alxuraan wala nit ñi song alxuraan ne la xasal alxuraan ŋàññi ko xamal ne yaa ngi jaay sa avenir balaa yàgg nga jóge fi di nga fi dee deegu bon te booy faat suñu borom di la duma kenn mënut a dox diggante ak suñu borom duma la te duma yi ci àdduna lay tàmbalee laaj leen nag Musaylamatul Kazaab ak ñeneen yu du ñoom ñu mas a song alxuraan ba xam fan lañ mujj ku ci duggagul woon bi boobu fukki xelam ak juróom bañ koo xalaat